waxi sëriñ bi ci dëddu ak warek adduna. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa wax sëriñ Kale Sey ca Jolof ne ko nit juróom yii la: alal, yaram, ay yax, jëf, ruux. bu faatoo nag sunu boroom day jël alal ji jox ña koy donn ne leen bu leen ko ci sant, maa leen ko jox. yaram wa mu jox ko sax yi, yax ya mu jox ko suuf si, daldi jël ruu gi ak jëf ji. sëriñ Balla Buso dafa masa ànd ak sëriñ Balla Coro ñu ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu doon ko tàggu si jëm ciw xew. fekkoon ñu waaj ba jekk. sëriñ bi ne leen da ngeen may nuru ñu waaj, ñu ne ko daa am xew wun jëm. sëriñ bi ne leen mbaa waaju leen waajaayu mboq. ñu daldi sëgg ne cell. mu ne leen mboq kat li waajaay li di bari bari fa muy mujj mooy futti benn ginnaaw benn ba mu jeex ñu lakk ba mu ñor. tàllal leen ma ñaanal leen. Cheikh Ahmadul Bachir Mbacke radiyallahu anhu nee na dafa am bis ñu indil ko ak col gu rafet gu jóge Maroc, muy xaftaan ak forog. nee na mu sol lépp xëy sëriñ Touba radiyallahu anhu. nee na fekk ko sëriñ bi di jàng alquran. ba mu nuyoo sëriñ bi ne gees ne ma Basiiru anagaal jéeri goo wàcce. daldi teg kaamil bi jóg wàcc ma fa. ma toog di xalaat lu tax sëriñ bi wax ma lii mu wax. nee na ba yàgg ma yaakaar ne day mbub mi ma sol. ma daldi koy summi tàmbali di for bant yi di ci def ak taq-taq yi. si tuut mu génn muuñ wut si ma daldi ne ndaxam sama doom dama yaakaar ne àddunaa koy bëgg waaye du bëgg àdduna. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na nit ku ne ñaari biir la am: biiru boppam ak biir bàmmeelam. biiru boppam yàllaa ko gàddul, biir bàmmeelam nag lu mu fa deful du ko fa fekk. sëriñ bi radiyallahu anhu daana jëfandikoo laax bu ñu léegi ndoxum jar mu am ca fayul daqaar daana ko jëfandikoo. Cheikh Modou Awa Balla Mbakke radiyallahu anhu mas naa toog ci sëriñ Touba xaadallahu lahu maxtaara lahu. taseeg ma Abdullah ñëw fa. sëriñ bi wax mbooloo ma fa nekkoon may leen ko ba mu noppi. sëriñ Modou Awa Balla nee na ma bëgg a jóg. sëriñ bi dama toogal. daa dina ko nuyul kii doomi Ceerno la. ba ma nuyoo tàmbali di wax ay soxlaam waaye lam wax dara antuwu ca. ba muy dem sëriñ bi wax sëriñ Modou Awa Balla ne ko ŋàbbal ko bagaas yi ba fa muy dugge. daal di koy jox ab junni ne ko bu duggee nga jox ko mooy payooram. ba mu ko gungee ba mu dugg mu jox ko junni ba mu ne ko jëru ko ndax fu ma jëm daa am këyit wu may yor ba duma fay. mu daldi delsi sëriñ bi laaj ko nu mu def mu ne ko junni bi nee na du ko jël ndax duñ ko laaj payoor. sëriñ bi ne ko këyit woowu tubaab bi ñoo koy jox ñi leen liggéeyal bañ gërëm leen. ne ko li taxoon ma la doon nuyooleeg moom dama bëggoon mu xam ne lam doon bëgg dara amu ci, ndax maag sa baay dañoo àndoon di taxawal lislaam mu taxawoon temm ci màbb ko. loola antuwul ba nga judd yow mi ba tollu nii. dafa masa am ku ñëw ci sëriñ bi ànd ak keneen ne ko kii dama jaay kër ma la koy wax si. sëriñ bi muuñ ne ko daaran istaraha mayitun min mayitin. mel ne ko wax ne yéemu naa ci kër goo xam ne aji dee moo ko jaay kuy dee. daal di bind lii: laa tarkananna ila dunya wa ma fiha fal mawtu la shakka yafniina wa yafniha. i'mal li daari xadin ridwaanu qaasimuha wal jaaru ahmadu warrahmaanu naasiha. qusuuruha dahabun wal misku itratuha wa za'faraanun asiisun naabitun fiha. mel ne ku ne bul jàng mukk jëm ci àddina ak li ci biiram, te amul sikki sàkka ci ne dee dana jeexal àdduna, dana jeexal waa àdduna. kon nag da ngay jëf ngir këru ëllëg ga. am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi am ku muy nuyoole ne ko sama wëllëre la, day mbërum làmb, mboole mbër yi nekk fii daaneel na leen, ma bëggoon nga ñaanal ko. booba sëriñ bi dafa toogoon waaye dafa jóg dem ba àgg ca buntu kër gu mag gi ci njaareem daal di koy joxoñ armeel yi ne ko ana noo def ak mbër mi daaneel ñi tëdd fii. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na àdduna jarul alaxira, tayeel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce. nee ñu da ko daa tëja ay waxtaanam. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na li wutale àdduna ak alaxira mooy àdduna daraja joo mën a am teewul ku la bëgg a gis-gis la. alaxira nag ñi bokkoon luñ daa def rekk ñoo fay gisante.
sëriñ bi radiyallahu anhu nee na bokk na ci li wutale adduna ak alaxira da nga gis koo xam ne fii ci adduna day tabax ba teg beneen ca kaw te amul mbaarum ñax ci aljanna, gis koo xam ne fam dëkk ay janax ak it mbóot ñoo ko fay sonal te ay njëndeem mat na ca aljanna. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na saa su ngeen demee ba melaw adduna bëgg leen a jëme ci lu dul yàlla akub yonentam, gaaw leen ci lu gaaw dellu ci yàlla akub yonentam. sëriñ bi radiyallahu anhu daana tëja ay waxtaanam saabiqu ila maqfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi u'iddat lillazina amanu billahi wa rasulihi dhalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. am na ku masa andi sëriñ Tuuba ak alquran, am na ku masa andil sëriñ bi ab kaamil fekk sonn na ca lool. sëriñ bi ne ko sa kaamil bi wow na lool waaye fa fariqan kadabtum gi ci suratul baqarati nga fàtte sadda. sëriñ bi radiyallahu anhu am na gone gu masa ñëw ne ko dañu may dóor, mu ne ko daa mel ne feeñul ci yaram wi, mu ne ko man daal dañu may dóor, mu ne ko foo toll, mu ne ko ma ubari u nafsi inna nafsal amarata bis su'i.